ñu yalla jox ñepp seen ciakuté ci zaay rek ci baat bokki julli da assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi ak imam al akbar imam cheikh tidiane sayyid ali cisse amna lu mu bëgg jotali mbokki julli ñu bayiko kaddu bismillah alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat والصلاه والسلام على سيدنا محمد منبع الخيرات والبركات والمعارف والفيضات وعلى اله واصحابه الخيره البرره وعلى التابعين وتابعيهم باحسان في جميع التطورات ورضي الله عن شيخنا وممدنا ابي العباس مولانا الشيخ احمد بن محمد التجاني وعن خليفته مولانا الشيخ ابراهيم ابن الحاج عبد الله التجاني السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ماغي نيو بوكي جولي نيب طالبي وا مدينه وا كولاخ وا سنغال ليب علي النبي ليب صاح فيب فو خامني نتا فخ لا اله الا الله محمد رسول الله اك فيب فو خامني ني دنگ في اسكنو تي فايده تجانيه بي مولانا الشيخ ابراهيم يس رضي الله عنه خمنا سي لوخوم لاكو يالا فغناله نييب كوتي نيك ما نلاي نويو سي ستور اك سا جيمي بوب نيان يالا مو جوتال ني مبولم تياكوتيف ييب ديكو نياني تام مو ديمي مباس ميغا خمنه لمبل ريومي لمبل ادنا بي ليب تي يالا ميغا خمنه moko indi mom rek moko meuna deme ñu koy ñaan yalla nako deme ci jamm yalla na dem te bayyi ñu ci jamm bayyi adina bi lepp ci jamm ndax bayyi nes radiyallahu anhu da na wax ne yalla te jeliyam yeb te jeliyam ci salam rek lañu attal jamm mu ne su fekkon ne hayim denc daf leena ebal kon ci ben waxtu ñu fagaagal minef yeb lolu nak kep ku ko don lam lamé yang koy gis bi corona bi commencé ba légui waxtu bu nek rek ngay dégg lo xamné titel na borom xel waye nak ñun comme dañ ñoo yar yar bo xamné dañoo xamal né lepp lu am yalla la té lepp lu mu bëgga jéxali té mëna ko jéxal lepp lu mu bëgga démé mëna ko démé motax lu metti metti rek ci yalla moom lañuy wëru yalla ñu dimbalel bopam té yalla ñu nangul mbolém ñaan yépp té yalla yalla ar rewmi ar ñi ko jité ar serigne ci ar khulafaawi ak ñi rek seen gannaaw lepp ar itam dar alquran yi nga xamné ñu ngi ni dajé tay pour waxtané mbir mo xamné mbir mu mag la ci mbir yi nga xamné maulana cheikh ibrahim ibn asr radiyallahu anhu mo ñu ko bayé mo baxoon diko def at mu nek muy ñangam kamel mi nga xamné da nañ ko japp ni ñi joggé fu nek ñu dajé fi ci medina al raba al khamis aljuma bu julé aljuma tej ko ñaanal yalla rew mi ñaanal yalla julit ñi ñaanal yalla l'islam fu mu mëna nek ci adina bayyi musu ko def ci aynaay bopam wala ci soxlaay bopam waye ci soxlaay julit ñi ak rew mi lako def motax khalifa bi waxna ma ne na set naka lañ koy organiser ba def ko ndax dajé nit ñi fim nek ni yombut ndax ni mbir mi teddé wayé nak comme ku nek sa dara nga amé difa xey difa jàngalé mu ne ku nek man nako organiser ci daram su ko défé buñ jàngé ba aljuma ci suba ana Abraham bité Abraham doomi serigne dara cheikh bité bayam mo daan coordonner ak daara yi di xam lim yi am ak ana carnet yoy war na ko gis so defé liggey bo mu toptol ñuko topal ñu daara yi ñi nga xamne itam amuñ daara te bëgg jàngé ci juma ji nañ jàngé ci juma ji waye na distance sudanté ko defé lepp mu top ko xamal ñu ñaata kamil lañ am ñi nga xamne itam bi ci rew lañ nek ñu ñuy dégg ñom ñep ku ci nek lo jàng rek man nga téléphoner joxeko suñ mbokk
madame Hadi Daoura mu ngi ni aju ci Nigeria yeb danañu top tol daara yi nek fofu ta dan participer ci bis bi dana ko top to ba xam ñaata lañ fa am mu jox ñuko ñu bolé yeb suñu mbokk itam liñ daara cheikh ul rabbani mu ngi ni nga xamne moy imamu nafile gi fi ci medina niko bayam nekki won ak mamam mom itam li aju ci mauritanie dana ko top to wax len ko yegal len ko ba nga xamne ajuma ci hotel lim buñ am fofu rek dañ ko meuna jox mu joxe ko bu ko defé buñ bolé yépp khalifa bi mu né buñ bolé yépp buñ julé aljuma ñu def khatma bi ñu ci waxtom deug deug ndax yalla dafa wax né man yujibul mutarra iza daa wa yakshifu as-su' lool nak ci lañ tollu fi nek ñun ñepp def nañu itrar ci waxtu ñu tollu hay wi nga xamné itam hay la deug deug té ñepp ragal ko yalla mi ko meuna uñi ci mom lañ djublu ci terrain bi jang ay khatamat yo xamne amaluñ ko lim waye num gëna bëré rek ñu jël ndax baye amalu ko won lim amalu ko won waxtu pour bañ mu nekk ben bida bo xamne daf ko sos ci kaw nit ñi waye nak at mu jot rek da na def bu mëne am rek mu japp ko rawatina bala nawet be commencé ñun nak fimne ñu ngi am soxlaay nawet bi waye ñu ngi am soxlaay hay wi itam yalla yobuko ñu ngi am soxlaay itam yalla ubbi ay buntu xewal ci rew mi ubbi fi ay buntu jam ubbi fi ay buntu wërseuk ubbi fi ay buntu xam xam yalla nak dig nañu dig lo xamne xamé nañ ci ne goudi waxtu démé rek ba ci ak ma ci top ndax nana fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran usru bi fofu ben yon rek la ndax alif ak lam ji ci nek wa yusru bi nga xamne dafa baamu ñaar yon ci nakira moy ne jafé jafé bu nek rek ñaari yomb yomb mo ci top kon jafé jafé bi ñu nek ñu ngi yaakaar ne ñaari yomb yomb mo ci teggu yalla ñu ko yalla defal te bu ko yalla jéxalé itam bam dem yalla buñ ci am fatalikou bo xamné daf ñu naxari ñi dem yalla leen yalla yeeram ñi teud ci lali yalla leen yalla safara ñi dara dalagut yalla bu leen dara dal lool yépp ñu koy ñaan ci barké alcorane di ñaanal itam khalifa bi fi ci medina mu cheikh ahmed tidiane ibrahim niass yalla yok fanam yok wëram yok man manam ndax lu bax lu nek mom mu ci kanam taxaw te du am dara lu ci lu ko ci jax jaxal wala dara lu bax loko wax rek kontan na ci te buguna mu mat motax ñepp sawar pour mbir mi ñu def ko ñi tok nak ñen ci serigne daara yi nek medina la ñi gëna mag ndax medina fim ne daara yi bari na ndax téméri daara ak ñaar fukk nga mu ngi fi waye serigne daara yi nga xamne ñoo jité lepp ci daara yoy ñu ngi fi tok ak ñun kon niñ ko waxé moy ku nekk rek da nga organiser ci sa daara ñu xam ñaata kamil lañ am li nga xamne itam ñoo daan joggé wala dex di ñew fi ñom itam nañ organiser ci sen dekk ci sen daara yi luñu am rek joxé ko wa kër abibu wa taybañu sen wa kosi wa gambi sax ndax ñepp daan ñew ngant nak amna te ngant su démé ba indi la lo xamné amo ci ben pexé boba da ngay dox ni jamono di doxé fim nek ni moy ñu défé ko ni mëna am cheikh ahmed tidiane radiyallahu anhu dafa wax né bi sayri zamanika sir né na sa jamono nu muy doxé doxél nonu jamono nak fim né lim laaj moy ni ñu sédélé wax ji ku nek rek def ci sa dara so paré joxé lim bi yalla ñu yalla nangul jëf ci yalla ñu yalla defal tawfik bay ñu dugg ci jamu matal ko ci jamu te lepp luñ ci daan am ci lu bax rek yalla ñu am lu ko upp dat bi alal ba bi di ñew ata lay tolo ci wer 24 alal ba bi di ñew di 24 ci wer juin bi ci lañuy commencé bu ñangé alal ba al khamis aljuma da fay tolok 26 buñ julli aji mom pare ci lañuy xatmu ñaan yalla ci rojo bi fu nit tollu rek man nga wax amin da nga deglu xatmu bi ci rojo bi dang ko deg ci al fayda tijani rojo bi tam moy suñu rojo al fayda bi nga xamne ak ko ci tv ak kep ku and ak ñom mo xam al madina mo xam baye fm ñom ñep ñu ngi yëngatu pour di tassare li nga xamne mom lañuy doxé fi ci pay bi yalla yalla dimbalé len yalla yalla yokku len tawfik may len ndam itam ci liggéey bi yalla yalla aral ñu bopam yalla ñu yalla wutul bopam
té buñu aré itam yalla ñu aral suñu diiné yalla ñu aral suñu diiné yalla ñu aral suñu diiné yalla ñu aral itam suñu adina ndax adina bi moy waru kay bi pour dem ci aljana yalla ci waxtu ko sobé alna yalla may ñu dund yu gudd gudd ba lañu dem ci lolu dund yo xamné lepp ci top yalla ak def lu bax lañ koy def yalla man nako yalla ñu ko defal amin yalla yalla nangul ñu té yalla ñu yalla may nawé té barké yalla ñu yalla may nawé té barké yalla ñu yalla may nawé té barké yalla yalla waccé ndoxu asaman té def ko muy ndox mu barké amin kénal ñu gañ xé suuf té def ko muy gañ xax gu barké amin yalla ñu ci jëriñ ñun ñëpp amin té yalla ñu bokku ci ñi nga xamné suñ ci jëriño sant yalla amin té yalla yalla di doli daiman té baña wañi té fitna bi té mbass mi bu démé yalla nako yalla démé té yalla bu mu déllu ci amin yalla buñu gisati du melni mom wala lu ko jégg numéro baraham bi tay yakana na ñu bari xam nañ ko biko papam amé numéro bi moy 634 635 48 25 moy numéro señ dara cheikh bi tay doomam moko amé al fayda itam c'est numéro 77 559 55 77 bo itam ku ci oté lo jang rek bo fa oté joxé ko danañ ko indil commission bi ci juma ji ñu def ko ci carnet bi Allah yalla defal ñu tawfik amin yalla nangul kon nak ngeen xamé ko non inshallah alarba buñ selmalé julli suba rek danañ ubbi ci juma ji pour ñepp xamné commencé nañ yeen tam bu ngeen mëne tew pour buñ ubbé rek ngeen wax nit ñi né ubbi nañ tambali leen ñepp tambali assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ana yalla jox ñepp seeni ciakute ci zay rek ci zay yalla medina bay yes medina bay.